asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ku ci nekk turam santam tey nag noo dikk si njàngum espagnol ak wolof comme ni ñu ko daan defee saa su nekk ni ngeen gisee nii booy na dañuy jàng wàllum dëkkukaay dëkkukaay espagnol mu naan ko viviendas mooy dëkkuwaay nit ki booy na loolu tey moom la ñuy jàng bu ngeen gisee booy na bind na dialogue bi kii dialogue bi mooy ñaari nit ñuy waxtaan si laa ko bind ndaxte ni ñuy jàng tamit dañoo soxla benn système boo xam ne day dem kii di wax di tontu booy na loolu moo laa leen bindal tey ngir lu gën ci mën ci avancé bu baax. Hola compañeros y compañeras, hoy vamos a aprender bueno, sobre viviendas y eso, bueno, está escrito, ya como veis, está escrito en español, pero bueno, cada frase que está escrito, bueno, lo traduciré en castellano para que sí, lo que traduciré en Wolof, para que sí sepáis ya cómo se pronuncia y todo esto, y bueno, de qué tema vamos y todo eso. Bueno, no me voy a leer, lo voy a leer para que así y lo que quieran aprender en español, bueno, sepan cómo leerlo y todo eso es lo más importante. Bueno, empezamos por aquí, arriba, viviendas, muy de cuay, viviendas. Bueno, vamos a hacerlo entre Juan y Carlos, o Carlos y Juan. Bueno, Juan ves que está quejando porque está buscando un piso. Él vive en un piso, pero está harto así porque el casero pues, le está molestando mucho, o él a lo mejor no está pagando el alquiler como debe. Bueno, yo estoy harto de mi casero. Casero mooy ñi ngay xam ni ñoo lay jox kër, ñi lay jox kër gi, borom kër gi, ki lay jox ceeb bi jéeg et cetera moom la naan casero. Yo estoy, en este caso fii yo nekku fii. waaye dañ koy dama koy wax ngir no xam li verbo estoy no xam conjugación estoy conjugado yo estoy, que quiero decir que boo gisee estoy y estás y soy di nga xam primera persona singular nu dem estoy harto de mi casero, me mudo el mes que viene, ¿ya has encontraste otra casa? ¿Ya has encontraste otra casa? Todavía no. Estoy buscando un piso de alquiler, pero son caros. Entonces aquí tiene que ir ese. Son caros, es plural. Pero son caros. Si buscas en las afueras, quizás encontrarás algo más barato. Si buscas en las afueras, quizás encontrarás algo más barato. Prefiero un piso céntrico. ¿Por qué no buscas un estudio? Es más barato que un piso. Es cierto, pero necesito 3 dormitorios. Es cierto, pero necesito 3 dormitorios. Te recomiendo que vayas a un inmobiliaria. Así lo haré. Gracias. léegi na ma koy leer wax ka ci espagnol ak ci wolof ndax nu xam thème bi ci nan la dem. Estoy harto de mi casero waxoon naa ko mooy ñi nga xam ne noo lay luye kër gi, ki lay luye kër gi, borom kër gi, casero. man nga ko wax tamit el dueño de la casa o casero mooy ki lay jox caabi ji casero. Estoy harto, sonn naa si sama borom kër. Me mudo el mes que viene, weer bi ñëw na may toxu. léegi kii laaj has encontraste otra casa, ba xam am nga beneen kër. Todavía no, ba léegi déedéet. Estoy buscando un piso de alquiler. maa ngi wut ba léegi kër gu ma luye, pero son caros.
waaye dañu jafe loolu. Si buscas en las afueras boo wutee si li jënn dëkk bi comme dëkk bi ni mu nekk doo si centrico mooy si digg dëkk bi. Afueras mooy nag li jënn si boo dëkkee si capital afueras mooy li ko jënn li wër xam nga doo dëkk si centrico bi waaye dangay jënn tuuti ndaxte kër yooyu ngay xam ni noo nekk afueras noo gën a yomba ki kër yi nekk si digg dëkk bi. Entonces si buscas en las afueras quizás encontrarás algo más baratos boo wutee si kër yi nga xam ni dañu jënn si digg dëkk bi mën na am di nga am kër bu yomba. Prefiero un piso en el centro moom mu ni waaye man dama bëgg a dëkk ci man prefiero un piso en el centro man am benn néeg wala benn piso wala benn appartement si digg dëkk bi moo ma gënal. ¿Por qué no buscas un estudio? Lu ko waral lu tax doo wut benn estudio? Es más barato que un piso moo gën a yomba que benn piso. Piso day nekk comme nu mu koy waxee kër famille comme piso mën na nekk benn kër rek mu am ñetti néeg wala ñeenti néeg waaye appartement dafay nekk benn bloc boo xam ni dafay bari appartement ah et ça si c'est référé mun ka es cierto waaw dëgg la es cierto mooy waaw dëgg la pero necesito 3 dormitorios waaye man na ma soxla ñetti néeg 3 dormitorios mooy ñetti nekk. Te recomiendo que vayas a un inmobiliaria mooy dama lay recomiendo mooy dama lay wax nga dem si benn immobiliaria mooy agence fi ngay xam ni dañ fay louer ay chambre ak et cetera ak ay studio ay studio ak ay appartamento et cetera boo fa demee daal immobiliario di nga am wàllu dëkkuwaay boo bëgg ñoom dinañ la wax ban dëkkuwaay moo gën a jógee ak fu mu nekk ak et cetera mu ni ka así lo haré nii laa koy defee gracias así lo haré mooy nii laa la koy defee. léegi dañuy ñëw ci benn yo estoy harto mooy man na ma sonn estoy harto mooy sonn. De mi casero mën na nekk el casero mooy ku góor ki la casera mooy ku jigéen ki me mudo el mes que viene me mudo verbo la mudarse verbo reflexivo me mudo mudar mooy toxu me mudo el mes que viene mooy weer bi ñëw na may toxu encontraste otra casa encontraste mooy ba xam gis encontraste ba xam gis nga otra mooy beneen kër otra casa todavía ba léegi no estoy buscando un piso de alquiler pero son muy caros maa ngi wut néeg wala appartement wala kër pour louer waaye dañu jafe loolu. Si buscas afuera bu fekkee da nga wut ci li jënd si dëkk bi comme doo dëkk si capital bi si central dangay jënd tuuti di nga mën a am kër yu gën a yomba. Bueno lii moom mooy dialogue bi waaw. Está bien traducido creo, si equivoco me perdonáis porque así es la vida, si enseñas no puede faltar, se equivoca, un ser humano pues se equivoca, pero si equivocamos intentamos de no equivocarnos tanto y hacer las cosas lo mejor posible, pero como estamos haciendo lo mejor que podemos y eso, ¿ya? Así que le voy a traer algunas frases y vocabulario. Bueno, viviendas, que lo voy a borrar, ¿no? Lo voy a escribir otra vez. Viviendas de Kuwait. Viviendas plural. Bueno, léegi am na
apartamento. Apartamento ñëpp xam na apartamento mooy la. am na studio moom moo gën a ndaw appartamento. espagnol tamit am na piso. gis nga yii nii am na appartamento ay bloc lay nekk yu bare el studio benn néeg bu ndaw mën na nekk nga jël ko def ko say studio et cetera. El piso nag du appartamento y pisos son diferentes, ¿ok? Para que sepan eso. Bueno, el piso suele ser más grande que el apartamento, ¿eh? Suele ser más grande, moo gën a mag que apartamento. Ak këru famille yi ñuy dëkk ñun Afrique da ngay am sa benn 150 mètres wala sa benn 200 nga dóor ko boobu piso lañ koy wax du appartamento. Appartamento mooy nga liggéey ko def ko ñaari néeg ba salon wala ñetti néeg salon nga joxe ko boobu la nga appartement. Studio nag day nekk benn néeg bu mag nga jël ko takk ay daget def si yeesu wala nga ñëw fekk nu defal la et cetera mooy studio pour nu xam mooy lan. léegi am na perdona que mis letras son muy bonitos, ¿eh? Casero mooy ki lay jox kër ga. léegi tamit amaan na casera day am bu góor ak ku jigéen. si fii dem am na dueño mooy borom i dueña ndaxte boo demee immobiliaria ki la koy jox casero moo la koy jox. doo ñëw si immobiliaria rek comme fay dem danga fay fekk benn immobiliaria yi ñi nga xam ne ñoom ñoo xam ne wàllum appartement kooku di la ko jox nag di la jox caabi yi mooy el casero yi la casera mën na doon jigéen wala mu doon góor. léegi nag si fii dafay am benn kii boo xam ni danga koy fay mu naan fianza lan lañ koy wax sax fianza mooy caution mooy li ngay fay bu fekkee da ngay dem ba di dugg ci kër gi da ngay fay hay que pagar una fianza, es lo que tienes que pagar. boo demee ba di dugg jël kër jaamur da ngay fay caution ñaari weer wala ñetti weer waaw pour nu xam vocabulaire yooyu tamit am nañu tamit inquilino y inquilina. fii mën nañu wax el fii nu wax la ndaxte góor ak jigéen la. inquilino y inquilina mooy ki ngay xam ni moo jër kër gi ngir dëkk ci mooy inquilino ku góor gi. du fekkee jigéen moo ko jël inquilina la inquilina o una inquilina yaa mën nañ ko def una inquilina y un inquilino bu fekkee si article yi lañuy kii. du fekkee plural la nag xam ngeen kan ñun koy defee los inquilinos siempre en español nu fàtte pour nu mën ko pour nu mën ka def plural singular effet bi dafay kii da ngay soppi article yi soppi article definitivo indefinitivo yi xam nga añadiendo el ese al final nga def ese bi si final ndaxte boo soppee article yi indefinitivo wala kii bi foog nga def si benn ese si final tamit nga xool tamit bu baax substantif yi loolu lan la ba xam war na am luñ ci war a mën a soppi wala bu fekkee amuñu ko nag ni ma leen ko waxee nii noonu lañ koy def. waaw yomb na ba dee classe yi moom waaw nii la ñuy def nanka léegi dañuy am nag las llaves perdona las llaves muy caabi las llaves fianza mooy caution bi ngay fay mooy caution bi ngay fay mooy fianza. waaw tey nag classe yi ñu yemale ko fii li si des nag yéen a koy mottali ngeen jàpp ngeen yoon bi rek li si des moom
yéen a koy mottali waaw jërëjëf nag mu yamale fi classe yi bu ñu dikkaatee rek mayaat leen tuuti mu dem jazakallahu xayran jërëjëf